delloo ziar. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Leral bi tey ñoo ngi fii si gaar bi nga xam nañ ne suba si heure bi incha allah suba ci ajuma gi ci la ndigal li nga xam ne si Mountakha joxe war na ko moo tax ci ngoon gi waa équipe Leral bi ñëpp ñëw fii ci marché gaar xool ni nga xam ne ñu ngi préparé gis nañ benn jëwriñ boo xam mi ngi si marché bi amoon na si xalaat bokkoon na ñi nga xam ne mel na ni décision bi xaw na koo laal ñu fas yéene seq ak moom ay kaddu incha allah sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax ginnaaw bañ la nuyoo ziar na man jëwriñ ñu ngi lay bàyyi nuyoo waaw di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu ñi si marché bi ñëpp ndax man fi laa daan jëndee bagage maa ngi ñibbi mbege laa dëkk mais lii bi ma duggee si marché ba léegi dafa métti lool métti na lool si xol wax dëgg yàlla ki jël ay millions am dóor ko loo xam ne liggéeyoo sul mat at ñu egsi ba ko dindi métti na lool si ay xale yu ndaw ay bandi wax dëgg yàlla egsi bëgg a yàqal borom ñi nga xam dañuy liggéey métti na lool bi ma duggee si marché sama kër bopp yëpp dafa taxaw si ay xale yu ndaw egsi di naan ak mandi métti lool waaye nag murit ndigal dong la ñu wéyee. est-ce que waa marché bi mën nañu def ndax bu ngeen gisee xale yi noonu nekk boobu ba tey ba yàqal lii lépp est-ce que war leen ko dénoncé bu yàgg si ay ah xale yu ndaw yi fi nekkoon ñii waaw yoon xam nañ si ndax daan nañ fi ñëw yenn saay buñ fi ñëwee dàq leen ñu tasaaroo dem du tee bu ëllëgee ñu ñëwaat waaye nag bu fekkoon samp nañ fi poste police kon yaakaar naa lii du fi mën a am bu fekkoon samp nañ police rek yaakaar naa lii du fi mën a am bu poste police amoon ndax fii lañ nekkoon fii defi naan ak mande ba rayante fi xam nga loolu métti na lool si kin rek waaye métti na si borom place yi nga xam si dóor na si ay millions yu bëri métti na loolu wax dëgg yàlla man ba léegi nii dafa mënta wax ndax xol bu fii ah ay milliards moo fi yàqu lii nii nga gis nii ay milliards fi yàqu ndax man place su bayloo ba li ma daan ñu ne bagage muy seen ji bi fa laa daan wutee bagage wax dëgg yàlla ma nga ne fa laa jóge léegi ñu dee monté bagage te ay millions la fa def mu métti ma loolu doon mbokk moo xam ko sës si man la métti ma loolu ko daal man ma si dara lu dul dañoo jëfee ndigal rek waaye métti na lool waaye nag lu sëñ bi wax moom la ñuy def waaye métti na loolu wax dëgg yàlla sëñ bi métti na lool fu nekk jooy nañ ko fa asalaamaaleykum wa rahmatulah. ci biir fii kon lay ñëwaat. comme ni ñu leen ko waxee woon mel na ni ba tey ñoo ngi fii ci gaar bi gis ngeen place yi ni ñu koy dajee dëgg yàlla li nga murit ndigal rek waaw dana war ndeysaan gis ngeen ku nekk yaa ngi xool noo mën a jëlee say bagage bala ajjuma incha allah nga xam ngeen ne suba la ajjuma wala lii rek ndeysaan sëñ bi ñu ngi lay ziar gis na la ngeen yaa ngi préparé daaj say matériel daaj nañ bu yàgg ku baax waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ku baax ki ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaw ñun de ñoo ngi ni jëfe ndigal rek yàlla dogal na fii ay millions lañ fi def waaye sëñ bi moo soxla suñu kër yi ñu dëkk sax bu ko soxla ñu jox ko barke Seexul Xadim waaw ñan ci woyu yi ñi fi nekk nag wax dëgg yàlla bu dee ñun rek moom mënuñu woon ci ñoom dara wax dëgg fa yàlla ndax ñoom daanaka ñun ñii fi nekk sax yenn saa yi parfois ñu sàcc ñu te mënuñu ci dara xanaa suñu kër leen fa seen dem ba kere sëñ bi dinañ naa fee ngeen jëmaat déedéet amuñu ci benn pexe de fi mu toll nii kay moom xanaa sant rek ñoo ñu lañuy def ndax wax dëgg yàlla
amuñu benn pexe daal fi ñu toll nii jamono jii nii waaw nekk pexe ndigal la de comme ndigal la kay dégg ñu la wax suñu bu solo suñu kër ñu jox ko waaw mbégte kay lañ ci àndal mu rëy fi alimentation générale lañ fi daan jaay lépp lañ doon jaay marché bi mooy marché Lodium bi lépp lañ fi doon def